Sénégal Buzz 221. Messieurs, dames, vous êtes en face avec Ndaxte, la belle Ndaxte, une artiste qu'on ne présente plus, dotée d'une belle voix. Mais fan yi nag moom moo doon la vedette fële ca TFM parce que animatrice la. Récemment la ñu ko recruter mu nekk biir TFM dafa def émission bu am solo muy seetu bi donc Ndaxte maa ngi lay nuyu sama mbokk parce que li ñuy def ñoo ko bokk maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax di leen nuyu di nuyu képp ku toog di ñu seetaan macha allah. alors lan moo waral tey sa teewaay Almadies Omar Cheveux ubbi boutique am nga déplacé wu normalement waroon na la fekk ci liggéey bi wala ci yenn job bi mais nga bàyyi lépp ñëw tey teew ci inauguration wu Omar Cheveux ban liaison nga am ak Omar. Omar sama góor la macha allah liggéey moo ñu boole njëkk a boole ñu dem ba nag nekk famille mu nekk sama frère bu baax a baax ñu sekk leneen loo xam ne sax du wàllum liggéey mu taxawee taxawaayu frère ci man macha allah moo tax tey ji bu amee bisam ci ñi muy njëkk a gis ci laa war a bokk macha allah. macha allah wax naa ko tantôt Sénégalais yi dañoo jékki-jékki rek gis la à la télé TFM tu fais des émissions tu animes une émission bu tudd seetu bi est-ce que Ndaxte loolu passion am la wala est-ce qu'elle a eu à faire la formation pour doon animatrice sa parcours ba ni ngay duggee biir TFM parce que ñun dañoo jékki-jékki gis ci réseau yi ñu ne TFM daf la recruter en tant que animatrice comment ça s'est passé nettali ko Sénégalais yi. bon ndaxte man déjà jaar naa ci école journalisme te journalisme et communication laay suivre def naa sama licence ba pare moo tax tey ji yàlla def ku nekk xam na ni que bi may présenter émission boobu j'étais toute petite mooy émission Sen Petit Génie bi doon am à la TFM boobu teel naa am quelques expériences ci loolu yàlla def nag bi ma amee sama diplôme après ma dem pourquoi pas ma dem foofu commencé fa macha allah te maa ngi nuyu képp koo xam ne jot naa fa xamante ak yow ak di nuyu suñu directeur ki nga xam ne mooy Ndiaga Ndour. naka nga gisee TFM ak intégration bi est-ce que mettre nañ la à l'aise en tant que jeune bu nekk ci télé parce que quoi qu'on puisse dire télé boobu nga ne télé bu mag la y a des grands animateurs et des grandes animatrices yi fa nekk donc yow boo doonee jeune intégré télé bu mel noonu il faut que nga nekk à l'aise pour mën a def sa émission comment tu te sens à TFM. je suis bien au calme comme accueillir nañ ma ni mu waree macha allah ma ñëw ñu yaatal ma parce que foo dem tamit buñ la yaatalul rek doo yaatu te franchement ñoom Samira Choupa ñoom ñëpp ñu ñëw yaatal ma. wan ma ni que fii sa kër la fii sa place la ku ci nekk tey jiitu rek moo fi am mais ku nekk rek sa wërsëg rek ngay lekk ñu ñëw nekk ñu baax macha allah je me sens trop bien là-bas macha allah. est-ce que am nga fa ay projets des concepts yoo xam ne yaa ngi koy préparer wala di ko proposer pour ay émissions yu ñu fa mën a xaar. exactement comme yan ñamal ma xool. non loolu dañ koy denc ba ci kanam. ay surprise la quoi waaye surprise la. d'accord modalité yàlla gis naa ci réseau yi ñu ne oto la salaire bu toll ci ay 1 million jëm kaw TFM neex na de. ñu ngi sant yàlla. ñu ngi sant yàlla oto am na. sant yàlla. ñu ngi sant yàlla. ndax da waxtaan ak man rek. non ñu ngi sant yàlla rek. Ndiaga dégg naa oto bu baax la laal la salaire bu baax. ñu ngi sant yàlla. ñu ngi baax foofu daal. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. yan relation nga am ak animateur ak animatrice yi fa nekk parce que fekk nga fa ñoom Aba Pape Cheikh Diallo Samira ñooñu donc du ñàkk di nga am ay liaison ak yenn dee yu ñu lay dee ne la yëf yi fii la technique bi nii la donc nettalu ñu. xam nga ñoom déjà ci seen kanam laa màggee. parce que ku xam Ndaxte xam ko ci Sen Petit Gallé. ku xam Ndaxte xam ni que elle a fait ses débuts ci entourage boobu ñoom Aba Boubacar Diallo Samira Pape Cheikh Diallo ñoom ñooñu yar kon tey jii bi ma ñëwee def nañ ma comme seen doom ba nii may waxee ak yow ku ma ci bëgg a woo dama lay woo ku ci bëgg su ma defee dara dañuy ñëw ma laaj leen ma ne leen li ma def lii ak lii ak lii baax na parce que expérience doy ñoo ma ci jiitu te xale boo ñëwee da ngay nangoo nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo la fa jiitu ñu tette la ba keroog ngay yegg fa nga war a yegg macha allah. animation bi baa du yàq dara ci carrière artiste bi ou bien. non da ngay poursuivre sa carrière ba léegi. bu baax. ah bon bu def ay single def ay album. xaar leen Ndaxte bu baax a baax. mën nañ la xaar après koor gi quoi ay single. incha allah. d'accord mais Ndaxte man personnellement Diagne dama poser la question. Ndaxte gis nañ ko mu def mariage si di Maam Jaara Sen Petit Gallé ñëw man dama poser la question lan moo tax bi mi def mariage am gisuñu la fa wala boog yow yaa préféré wul bañ a feeñ ci micro yi ñoom Diagne lu tax ñëwoo. lu tax ñëwuma Jaara suñu sœur la du dëgg mais nag mariage bi yëguma ko woon. non. ak ni ngeen mel yéen ñaar. non peut-être xam nga non peut-être xel day fatu du dëgg. suñu sœur la yëguma woon mariage bi moo tax mënu ma woon dem lu ma yëgul mënu ma cee dem peut-être xel mooy fatu te ndax xam ne dama ko jàppee rek ni que booy def xew. ñi la gën a jege ñoom ngay fàtte. stress bi moo lay jàpp entourage lu nekk nga bëgg mu parfait lu nekk nga bëgg mu am pek
mais sunu sœur la te ba tey ji fu ñu daje macha allah léppay nice. tu trouves que c'est une erreur de sa part wala. non loolu mën na dal ku nekk c'est pas grave loolu c'est pas du tout grave tey ji bu yàlla defoon ñu am benn occasion dañuy dem. amul pensée bi ma ci am nii amul ñu la jege sax ñu la am même pensée bi ma am man par exemple woo la ne la lu tax demoo même bu la woowul boo ko yëgee ci réseau yi waroon nga mën a dem rien que rek pour rafetal yow sa image parce que moom aussi déplacé woon na ñëw ci sa mariage man maa nga woon ci mariage ba maa la doon ndékki micro donc est-ce que jotul woon yow aussi nga dem sax même bu la ko waxul. non je sais xam nga tey ji jaara sunu nit la te ñoo màggandoo te mariage am su ma fay dem waruma fa demee noonu jaara lu mu bon bu doon mariage man ci ñiy fanaan laa waroon bokk ñi war a jógee Dakar dem ba Thiès fanaan mais ak circonstances yi ni mu demee ba pare man maa ngi ci liggéey bi ñu ngi jàpp te lu la bett mën la comprendre nga dara mënuma bett ma tëb rek ni damay dem noonu non damay dal ba lépp jàll sama sœur la après ñu dem seeti ko wala moom mu ñëw seeti suñu amuñu benn problème ci loolu. xarit la soxna Diarra actuellement mi ngi ñuy seetaan lan nga koy wax. maa ngi koy souhaiter heureux ménage di ko wax ni que ñun ñëpp ñu ngi koy kii daal jàppale bu baax a baax ci lépp loo xam ne jàppaluñ ko dara ndax suñu sœur la. yan mbóot nga koy dénk ci sëy bi parce que yaa ko ci jiitu ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax toogal ne ndaxte yaa ci jiitu Diarra loo koy wax ci sëy bi. yàlla na ko ci yàlla defal jàmm. mu concentré wu ci bu baax a baax investir ci dem ci ak xol loo demee ak xol rek yàlla da la ciy dimbali incha allah na ci demee ak xol mu focus bu mu déglu bu mu déglu dara daal loolu rek laa ko ci conseillé. ndaxte est unique nooy dund. ndaxte est unique. ndaxte elle est seule ndaxte liggéeyam ñëw toog këram. je suis pas seule. ah bon non je suis entourée d'une famille exceptionnelle. dégguma. je suis entourée de ma famille. de ta famille une famille exceptionnelle. ok je ne suis jamais seule. d'accord su ma nee amour mbëggeel est-ce que ndaxte pare waat na pour duggaat ci mbëggeel ci amour. ça dépend di kuy ñëw quoi. ça dépend ci góor gi. ça dépend ci nu mu la bëggee nu mu la nobee ça dépend ci nit ki quoi pour ndaxte engagé waat ak kooku. ñu sote loolu. ah ñu sote pour loolu nga wax ci amour quoi. lu tax da nga am déception ci amour. non déception. ah mais pourtant ndaxte mën nga bëggante waat. non ñu tëb loolu. ñu tëb loolu. journaliste nga xamante ne suñu biir. d'accord alors ndaxte gis nañ animatrices yëpp ak artistes yu mel ni yëpp ñu ngi créé seen ay projet mise en part artiste bi ak télé bi am seen i fi bopp comme Omar Sëba est-ce que ndaxte am na projet wu créé entreprise boppam. bien sûr j'ai ma petite entreprise qui s'appelle Glow Up damay yëngu ci wàllum lépp loo xam ne produit la pour teint noir ak teint marron. damay jaay lait de corps di jaay chantilly savon. lèvre rose yooyu yëpp dama koy jaay. parce que gis naa la ci live fi man. exactement maa ngi yore sama petite entreprise di ko doxal. en même temps di yëngu ci wàllum télé bi di yëngu ci wàllum studio bi di yëngu ci wàllum business yu ndaw yi samay publicité macha allah ñu ngi sant yàlla. comment ça se passe. ça se passe très bien parce que man li ma gëm mooy liggéey. man li ma gëm mooy amal sama bopp bañ a basé wu ci kenn parce que àddina bi dafa jeex ba pare te fii tey ji coup de pouce rek moo fi am. waaye nit kooku ki lay jox may coup de pouce bi est-ce que yow boo defoon ni moom. est-ce que boo dimbali woon sa bopp tuuti am tuuti benn petite chose boo xam ne créé nga ko lépp loo dem ak xol am ci ambition def ko fulla ak fayda yàlla da lay jàppale à la kuliyaal. ndaxte absence ci réseau yi à part jaay bi ngay def vente en ligne bi dañ la daan gis ngay feeñ ci réseau yi bu baax tout ce que tu fais da nga koy dugal ci réseau yi mais actuellement dañoo gis da ngay liggéey wàcc def sa live toog lu tax choix boobu. non pourtant maa ngi ci réseau yi man nag pour ma wax leen man je ne suis pas trop réseau man Snap sax bi ma fay dugg nii yàggul parce que man tout le temps je veux m'épanouir être dans mon monde man beneen monde laa nekk maanaam man je suis yu ci bëri man réseaux sociaux kii wu ma noonu juste TikTok laa xam ne daal dama fay dugg yenn saa yi dugal ay vidéo genre sama WhatsApp sax li may dugal statut bëriwul. d'accord ndaxte buy duggaat ci sëy aaw la bëgg a doon wala ñaareel. soteel loolu. munoo bàyyi lu ma la laaj ngeen mu soteel loolu. ma soteel. waaw garaaw sama xarit ngeen naa la baal ñoo far tono menu c'est bon